am naa tawfeex baax. tey noo dikkee stade dimanche comme tey heure bii yaa ngi fi. tàng jër tey sarak wala sa doom ñëw di bëre tey nga ñëw taxaw ko tey. waaw lu ñu war rek lañ def mooy ñëpp xam nañ ne Fils de Balla suñu point la nekkee ko doy Balla Gaye donc vraiment moom combat tey ñu war koo taxaw kon ñu ko daan taxawoo te yàlla suñu borom mu ngi doog a tey ñu bëri ni moom mu war a bëri bi si tey jii dimanche bi passé ndam liñ fi jëlee yàlla na ko fi jëlewaat ci barke bi sallallahu alayhi wasallam na ko fi jëlewaat ñu ngi koy ñaanal ndam ñu ngi koy ñaanal ay ndam incha allah. sa xel dal na ci moom ci li ngeen liggéey. waaw xel bu dal moo tax ma ñëw bu ma daloon du ma ñëw. sa xel dal na doo ñëw. waaw lépp lu ma doon def ci contact ci préparation ci musculation dama ko ànd ak moom def. moo tax sama xel daal. combat bi am nga yaakaar mu gaaw. bu gaawee baax na bu yéegee baax na mais yàlla na yàlla may ndam ndax liggéey na lépp. maanaam gaaw yéex lépp arrangé na Fils de Balla. waaw incha allah. Modou Lo dégg nga li mu wax yéen ñaar da ngeen am combat wala mu ngeen combat. coono daa bëri fan yii ji seen diggante ah. non loolu wax la rek xam nga àdduna moo ko wax ñaan. mais contrat bu yàggee ni bi mu yor mosuma ko gis àdduna na dem ñu tudd contrat am des amul problème. mais moom nee na yow du yaa ko mën a teree dox ay soxlaam. non loolu lu ma ci wax amul problème xam nga ko def aller retour amul du yoon sax ngay wax ci moom garaawul amul problème. mais comme li mu wax ne sa combat Gris Bordeaux 20% nga andi wala sax matu ko ci forme. musul daan luur. musul daan luur. daan na Gris Bordeaux. gàttal bi gàttal bi ñu génn. non dama lay wax rek dans la manière bokkul. mosu koo def. yàlla dogal na du ma moromam ci dara. Modou Lo du ma moromam ci dara. bu dee victoire maa ko ëpp bu dee bëri maa ko ëpp bu dee doole maa ko ëpp ñi ma foowee da leen a daan waaye ñu mënta daan ñëpp daan naa leen moom maa ko def maa ko jaaxaanal maa ko wëlbati ne gaañ du ma werante ak moom loolu sax du sama làmb bëri naa daan dama koy ànd ak samay supporters bëggee ko mais taluñu ay victoire jàmbur nit di ci wax dara ñu soxlawuñu encouragé ñu soxlawuñu mu wax ñu liggéeyal bu dee liggéey la ñoo ko dàq liggéey fuuf bu dee doole ñoo ko fuuf àdduna dafa am laadum ak talaabiir ak xarit coogal. moom du mu ci doon. voilà. xaw ma la ci doon. non du ma sax dara gannaaw. yëpp loo ci doon yow. yow am problème bu jeexee jeex na gannaaw. jeex na léegi sa diggante Gris Bordeaux démb face à face bi yéen ñaar jàkkaarloo ngeen mais bi ngeen jàkkaarloo maanaam nit ñi dañoo ko dafa rafet lool seen jàkkaarloo démb. waaw loolu mooy sport parce que ñëpp xam nañu sama waay la ñëpp xam nañu nitu làmb la ñëpp nag xam nañu nit ku baax la. waaw donc maa ngi koy ñaanal defet bi yàlla na ko doon lu gën ci moom. waaw supporter yi koy xarab loo leen di wax. ñu ko doon xarab amul droit xalab parce que lii champion la mbër la. lu ne def na ko ci làmb donc loolu moom solo